aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Isaaxa ñu ngi lay nuyu di la siyaare di jot li itam sun nuyoo ci bokk yu baax yi bokk ci groupe bi yëpp. dama ràññee ci sëñ Basiir bu sëñ Abdou Hakim di sunu doom di sunu xarit. yéen ñaar rek ni ma leen xame doy na sëkk ak kultif ak mbaax ak njub ak dëggu ak dëggal gu ma xam ci yéen jar naa bokk ci groupe bi jar na sànni ci ay kàddu ak sama bokk yu baax yi ma ci dégg itam ma ne sëñ Abdou Mouhamed bu sëñ Mourtala ak sëñ Xaban bu sëñ Mourtala ñooñu laa ci gën a ràññee. lii nag liggéey bu am solo boo xam ne day jaadu ñu yaatal ko ba ci bokk yu dëggu yi bokk yi am pas-pas ci sëñ Tuubaa te am fuñ ko bëgg a féete am fuñ ko bëgg a liggéeyal ci yoonam wii ci dëkkam bi ci taalibeem yi sëñ bi loolu rek la am dëkkam bi la am ak taalibeem yi ak jumaam ji man na maa wax ne sax mooy diine rek mu gën a yaatu te fi mu toll nag dëkk bi dañ ko sosoon ci liggéey ak jaamu yàlla mu doon dëkku mucc di dëkku rawuwaay te mel ni nag loolu lu ci bari ñu ngi koy jalgate lii ay taalibe yu jaay seen ngor jaay seen diine ñoo tafu ci nooni Sëriñ Tuubaa yi ngir jalgate ñii bokk jaay seen ngor jaay seen diine tafu ci nooni Sëriñ Tuubaa yi ngir lu ñuy mës lu ñu amee ci ñoom te loolu nag dara jëru ko fi ndax addi Sëriñ Tuubaa yii muy juróom yeeg ñaar yi mooy jëkk mooy mujj te dafa lew loo xam ne nag moo takk sa waajur bu jigéen ngénte la yor la ba nga màgg yow it nga takk cay soxna am cay doom loolu ku koy sàggane ab dof nga ndax mooy barke te ñi ko defal itam buñ ci lañuy dund ba faatu fi fañ leen denc itam di yor ay kër di yor ay njaboot di yor ay famille loolu ku jàpp ne caaxaan a koy maye ba yaakaar ni mën koo dindi ndax nga sa bopp dindi loo defoon lii nag Sëñ Tuubaa dénkaanul sa borom la yor loo xam ne suñ borom daf ko doon jaay Sëñ Tuubaa am njëg jënd muy leew doom mu bàyyi fi ay doom ak i taalibe yu magi taalibe yu jëkki ñi mu àndoon di liggéeyal ñi ko doon liggéeyal ba am seen ngërëm ñooy di ko saytu ba mu agsi suñu loxo kon nag rek buñ mujjee pousse bi mu réer mujjee pousse bi nag mooy mu réer mooy lu mel ni dëkk bi nga xam ne dëkk mucc la dëkk rawwaay la woon day mel ni loolu nag commencé naa dañ ndax mi ngi bëgg a yooyu mag fépp te am na kilifa gu baax ku ni woon Touba day te sëñ Saliou woo ko waan sax dafa ne woon Touba dëkk la comme dëkk yëpp waaye nag dafa mel ne janj ci kaw ci biir tool déggub janj du tee góob léegi nag damaa jël dégg janj bi waaye dañoo bëgg a maasale janj bi ndax léegi police yaa ngi dugg ba ci biir dëkk bi di jëflanteeg njabootu dëkk bi te xamewuñ kenn xamewuñ fenn fële la ñuy dugg ku yàlla ormal nag nga bëgg a xotti orma jo loolu tooñ la te ñu ngi koy def ñu ngi lëkkatoog yenn ci docteur itam ñuy wax ay wax yu ñaaw kaa yi nangam am na ci dëkk bi te fekk yëpp araam sa ko feer bi dëgg la
am na waaye nag feer boo xam ne ay noonu dong ñoo ko créé virus bii Amérique ko créé jaarale ko Siin ñu tasaare ko yàgg nañoo wax ne dana am feer bi dana am bi amee itam fi ñu ko àggale seen communication moo di rek waaye aggu fa ndax fii Touba armée yi da nga daan gis peut-être ay ñaar fukki nit ay fanweer nit ñu leen doo benn yoon waaye ñaari weer ngi Sénégal gépp neen juróom-ñeent ci gaañu te am na ñu ci dañu cee gaañu te ñoo loolu la wérut seen i bokk wedd na ko kon loolu tooñaange la docteur itam di joxe ay cas yu garaaw naan Touba nangam te démbul noonu nit ñi fi dëkk gisuñu ko man bari woon na docteur yoo xam ne sama kër gi lañ nekkoon sax du ma guddal foofu waaye xam naa ne mbir moom des na daara yeeg jàkka yi ñu tëj tey barabu jaamu yàlla loolu itam doy na sikk ak tooñ ci dëkkum Sëñ Tuubaa bii ku ne xam na ni feer bu jël tëj jàkkam amut Tuubaa ci sama gis-gis moytu nag baax na waaye feer bu jël tëj jumaa moom définitive moom amu fi leen may doole nag du lenn rek comme ni ma ko waxam du lenn ay gor yuñ jënd rek ay gor yuñ jënd dong ndax kër su buntu ya bare fu ne la ñuy jaar te mag fayal ko dina yomb koo xam ne lu baax lay xalaat lu baax lay def xelam du jóg ci yàlla ak ci jaamu yàlla nga fekk fa mu ne xëppal ko te day sàmm nga xëppal ko ne ko sa taalib yi nit ñi ngay sàmm ak dëkk bi ngay sàmm suñ deful nangam dana fi xew musiba dana fi xew nit ñi daañ dee tamit borom yërmande day gëm loola waaye boobaa itam amu ci benn responsabilité ña ko poussé ñooñu lëkkaloog noonu Sëñ Tuubaa ñooy gàddu toor wi te loolu ko ne xam ne am na ci Tuubaa gi kon nag mooy noonu bokk yi noonu taalibe yi noonu waa Tuubaa nañ takk ku néew say jóg jàmmaaroon teeg ñii ba liy jóge fi comme on dirait Sénégal yëpp da nga koy def waaye nag Touba gi nga xam ne moom ci référence la Sëñ Touba moom ko président yi fi jiitoon yëpp ormal ko ba agsi fii ñu nar koo yàq jaram ñun ñëpp ñu jóg taxaw takk suñu ndigg bu dër taalibe bi ànd ak noonu bu ñun ñëpp taalibe yi sax waaye doogo yi ànd ak noonu ñu saafara lii mbaam kat bu la weqee na nga dal te ma la wax nee na mbéjum kanam borom a koy fajal boppam ay préfet ki gouverneur ak ministre de l'Intérieur dëgg la naam am nañ sañ-sañ waaye waru ñoo sañ-sañ nag diñuy jëlagu di tëj suñuy marché di tëj suñuy jàkka di tëj suñuy jumaa di jàpp suñuy mbokk di dóor di jàpp taalibe Sëñ Tuubaa yi di dóor te dimbalewul leen ci dara ci lañ am loolu mën naa ñàkk lii lu ñu yelwaane donc mu la Sénégal sonn na bëgg nañ ñu baal koy borom muy roy tubaab yi waaye duñ ci loraale noonu loolu nag lu mën a ñàkk la noonu bokk yi nekk Tuubaa te tolloo jamono moo xam suñuy doom lañ moo xam suñuy jarbaat lañ moo xam suñuy rakk lañ moo xam suñuy mag lañ nañ teg ko ba dëgër suude taxaw ci saafara lii Tuubaa dëkkub Sëñ Tuubaa dafa liggéey yàlla ba yàlla fayee ko dëkk bu tedd bii mu ne yàlla aaral na ko waaye kaara nga jooy nag jumaa ji dëgg la Sëñ Tuubaa suñ borom mayoon na ko waaye ak njabootam mu ko taxaw kaara ngay dëkk bi tam ñoo koy taxaw noonu ñuy taxaw ba jumaa ji àgg taxaw ba andiwoon fi ay changement ngir dindi ak kaara ngay dëkk bi ñoom nag lañ mën ñun ñoo ko war a melal suñu bopp defal ko suñu bopp nit nag kenn na matul sëñ Blaat daan na wax ni suñu borom bindul ko mat waaye su la bëggee mat dalee boole ñett koo xam ne loo xamul mu xamal la ko loo amul mu amal la ko loo mënul mënal la ko loolu nag murid bi def ko am na ñoo xam ne boo dee liggéey yëpp doole dañ la koy defal bu dee yanuy saako bu dee bay tool am nañ ko am na ñoo xam ne bu ñu laa yóbbu xaalis ñu jox la ko université bi leer na ci dara ak jumaa yi liggéey Sëñ Tuubaa yi fi am yëpp taalibe yi ko def seen ñaq
xam-xam itam doy na sëkk jël naa mag ñi waaye ndaw ñi fi nekk rek ñu ëpp seen i bàyyi xam-xam te sañ nañ koo joxe ngir sëñ Tuubaa kon nag buñ tënku ci mbootaay buñ tënku ci dara nañ doon ay bokk yu suude taxaw liggéey sëñ Tuubaa yàlla moom bëgg naa mbokk yëpp yëg ko mbokk yëpp dégg ko ñu gën cee waxtaan gën cee xóotal buñ koree ñu daje mooy yaatu moo xam ni dañ ciy gën a xóotal am na yeneen xalaat yoo xam ne nag man am naa ko xam naa du ma ko mën a leeral léegi waaye sëñ Isaaxa buñ gisee waatee dañ ci gën a xóotal nga jotali ko mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.